ngi lay jottali ay kàddu su jógee ci jëwriñ bi Sëriñ Bara Lo di kàddu mbooleem dongali muy kàddu sant ak kàddu ñaan mu dëgg leen seedeel la ak cantam ci mbooloo mi nga xam ne mbooloo sëriñ bi lañu ci yàlla dogal mu nekk ci seen kanam mu wax ne mu ngi lay seedeel ne mbooloo bi moom moo xam ne nii de seen nëbbatu bopp lépp seen cawarte seen doole seen mërsëg dara rek a ko jëkk doon liggéey ci Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na moom bi loolu mën na koo seede ndax lépp liggéey boo xam ne ñëw na ko rawatina màggal yii kenn ku nekk ci ñun dana ko def ba def te loo xam ne leer na ko ne lii nga def mënoo ko lii la ak bëgg liggéey yu sëriñ bu sotti rek moo tax nga def ko nee na kon nag bu yàlla dogalee nga ñëw ci seen kanam war na laa séeréer jëf jooju nga àggaleel ñu ko sëriñ bi ngir sëriñ bi doon ñu ñaanal bu baax sant leen def nañ ko bu baax ndax kenn ku nekk ci ñun yëg nga ci sa bopp doon ko boo xam ne rëcc moo doon def ci liggéey sëriñ bi kon sant moom def nañ ko bu baax a baax di ñaan nañ dina ñaanal bu baax yow yàlla suñu borom doon la jàppale ba nga àggal sa yéene ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Moustapha bi di ñaanal Cheikh Moustapha moom bu baax yàlla gën koo kattanal gën koo dëgëral ba liggéeyu lislaam bii nga xam ne mu ngi ci ay loxoom mu àggale ko fan ko soob suñu ànd koog moom ñun de wax dëgg yàlla sant nañ ko bu baax a baax li nga ëpp ci li may wax rek mooy dara gisul suñu diggal moom mboolem ñu ñu sàkk woon ñun ngir suñu seen mel ni mën naa ne la melokaan yooyu dafa dem ba jéggi ko sax te bu yàlla dogaloon ñu mel neneen it rek ko def ñu moom rek ndax ñun adama kër gi lañu ku moom kër gi lañu moom waaye nag mbir mi bu ñu tëjee mooy li ñu bëggoon ñu mel ni alhamdulilahi rabbil alamin mënuñ ci seede waaye julli yëpp ñu koy seede ak bëggoon ak bëggoon lu baax dañuy wax ne ñun nag bu ñu nee baax na dañ naan mbokk yi ñoo ko wax kon noonu ñu ngi fàtt ay kilifaam di am wéy juróom ak i maamam li ñu waroon a seede ci moom yëpp seedeel nañu ko kon loolu yal na yàgg lool yal na sax lool dañ koy yëg ngërëm Sëriñ Tuubaa wa salaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين سيدنا ومولانا محمد حبيب الله الأمين المجيد وعلى آله وأصحابه وخير خليله أحمد أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
waxee jërëjëf ban yooyu ba noppi mu ne leen ak teel bi bu digaloo ndigal bañ jox ko ndigal ba mu jëfe ko ba yeggal dañ ko ne jaajëf ne ko bañ ko ne jaajëf mu jàll ne ko dem jiitee nee na fii mi ngi fasoo bu ndigal jugaatee lu jàppoon ba bàyyi ko na ko wóor diggante bi lu mu fi defaat jaajëf bi ndigal yooyu moom la am ci loolee loo fi defaat diggante bi loo fi defaat rek boo nee dewee fii ni ko ba ñuy amaat ndigal tëdd nelaw sax boo ko defoon mu jaajëf bi su bi moo yem ci loolu nañ ko xam bu baax a baax loolu nag ñëpp mënuñ ko waaye nag ñi ko war a defal ñu am ko ñoom xam nañ ko te mooy ñun yàlla booleel mu Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Moustapha kon nee na jërëjëf nee na nag ñuy fetliwaat ay digalam ci liggéey bii jamaatu muridina saadiqiina sëñ Bara sëñ bi dañu koy fetliwaat bu baax di ko yeesalaat bu baax te di leen ko sàmmal di wax ne képp koo xam ne mi ngi bokk ci yéen wala mu defoon ni yéen lii mooy digalam te nag ñëpp xam ne saxaar moom dëgg la baax waaye biir saxaar déem moom du yóbbu mukk tey kuy tukki tey biir saxaar déem du yóbbu mukk kuy tukki tey bu kenn defoon naa nangam dem ak koo mën a doon ak koo ko mën a defal tey saxaar gi dem tey rek mu lay joxe biir te Cheikh Moustapha mooy saxaar gi dem tey kon leneen mi ngi leen koy fàttali di ko fàttali képp ku leen ànd liggéey te xam ne moom lépp saxaar gi moom mi ngi fi daal ci liggéey kon nag te lu ci waay maa def rek sàmm mi leen ko sàmmal mi leen ko téel te insha allahu taala bu laagee ñu bisu delloo ba da ngeen xam ne yéen a ko doon jëf ko ba mat kon nee na seen xel dal bu baax a baax àndam wax na ma fii ñu ànd ñu jóg ba yeggal dellu ba ci kër ga baat ba ma waxoon danaa ko dellu si waat mu ne Moustapha ma ne ko Mbacke mu ne ma dong yi bu yëpp mel na moom man noppal xam nga bëgg lépp man ñëpp li ma bëgg lépp ñu ngi ci li yëpp mel na moom rek du ma soxla ma ne ko ndax mën naa ko jot mu ne waaw dellu jot li ko xam ngeen fàttali ko keroog dellu si waat léegi wax yaari yoon kon nag man lay maa ngi ci dong yi loolu mooy li wér li fi wax ne addaxatu nafsi wa jamia ahli fi jëy bi asali wara foosu ngërëm ci bindee dugal naa ci sama mbir yéen moom na ngeen xam ne jëlee ci Moustapha yéen foofu ngeen nekk mu ngeen di alalam yoo xam ne jot yéen man kat mën naa wax Sëriñ Tuubaa ne bala ñoo doon tëgg fan soxla waatoon li ngeen defoon ne leen def leen ko jaar ci ngeen daal ci liggéey parce que suñu dak sonlo loolu nag wóor na ma ci coono ngeen nekk kon nag sëñ yi yéen dafa jumtukaay bu mu teg ne saa bu leen soxlaa dafa dëgg leen ba mu yeggale mu tegaat leen lu soxla ngeen mu def loolu rek la na ngeen xam ne nit du am jumtukaay di ko bàyyi dara di ci dëkk na ngeen xam ne dara lu ci yéen dara lu ci yéen lu ngeen bëgg la ngeen ko dëggal si tey góor ak jigéen mag ak ndaw kon nag nan maa ñaan mu yàgg te wér ñaan leen ko te dara ji sëñ Tuubaa ndax ne xidma dong na am solo te yéen ci xidma la leen tabax ba yéen tàmbalee xam ne ba bisu tey bi ak sëriñ bi dafa loolu mooy xidma waaye dama ci mu xam ne daa di sëriñ bi di kër yoon bi saa sallam baax ci gaay ko naroon la leen a naw a naw ndax li jàppale woon leen xam ne mooy sang bi mu jiitu ci ñeent saxaaba yi Aboubacar Omar Ousmane Aliou Aboubacar mu wax ci moom lañ ko wax Aboubacar ne siddiq su zidq wal wafa rafiqu nabil Mustafa ghayra anbahu wax na lam doon ku dëgg la woon ku jàmbaar la woon amoon na ci yenn saa salaam bi yéen ñi ñëw di ko jël ngir bëgg ko yor Aboubacar moo jaayante ànd ak moom ne ko fu ma nekk fa lay nekk ak yow ba ci biir xurti ma ñu ànd ko ba ci biir xurti mu lëndëm ko xamuñu lu ca ne te saa borom yàlla ne ko xurti moom a jaana nga sa wax jaan yooyu mat na ko Aboubacar ndax loolu bëgg génn mu gis ko mu këpp ci tànk ba ndax bañ mooy ak sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñoo fi ëppoon teel bi ñoo fi ëppoon ak teel bi waaye ba mu demee nag ba noonu ñëw ba ak ci buntu pax bi ñëw ba alquran seen buntu pax rek Aboubacar li muy baax ak li muy dëgër kott na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kott na ko yonente bi yaa Aboubacar laa tahzan inna Allaha ma'anaa suñu borom àndam la fi ñu liggéey lu mu àndam moo tax ku ne liggéey loo toogoo sa xel dal Aboubacar xelam door a dal ba daa yéeg ba ci buntu pax ma ba waa ji waxee loola bi la yéegu ko noonu fa saasa ne ko xanaa dangaa def pax yi bu ci duggoon xanaa bu la liggéey danañ ko dakk pax yi bu ci duggoon xanaa nit ñi leen pax yi dara la xanaa da nga lañ jëm ñu ne la mën a yàlla fekk suñu borom moo digle bañ accès fa saasa la digal aw garba ne ko gaawal leen pax ma digal am tax ne ko gaawal leen pax moo tax bu nekk ci ndigal bàyyi sa bopp ci la digal rek bi an tafuuti nasajat maa xamaamin asbatat xawman bi qad satarat saatihima ka zulami wal kaafiruuna qad ataw wa asaba al maahi qabo wa minhu shay'an lam yarahu wa rajahu bi nadami ba ñëwee gis ñu dara te suñu borom moo jublu loolu may loola mooy ndigal loola loolu daf ci wax ne Aboubacar
Mustafa xaara ak boobu teg ci la nga ne Abu Hasan al-Faruq sarwa naajur Seydina Omar mu ne moom tam jàmbaar gi joxale ku mel ne moom bëriwul ndax la taxaw mooy ci ay test yi Mustafa diine ji yëpp ku doon woote tiraange diine ji moom ci loxol Abu Bakar la jaar moom kon kooku jàmbaar loxo jàmbaar la jaar kooku jàmbaar la kooku jàmbaar la lool ba mu toppee ci moom dañaa def Abu Hasan al-Faruq sarwahu naadur bi taslil Mustafa istaz ak sax man taha ibn Affan daal dem Seydina Ousmane moom mi nga daal liggéey yoon di ko liggéey yoon béykat bi jox ko ñaari doom jox ko kenn moo ci liggéey mu jëlaat kenn tàmbali ko ci ne ko sama amoon ñetteel ne li ñuy xalaat ma jox la kenn bëgg doom ñu naan jox ndax gërëm la ko gërëm moom la yoon bi fanaan ak guddi ba bët set di ñaan suñu borom di ñaanal Seydina Ousmane bu ëllëgee juróom xeet wu nekk mu la ko juróom-ñaar fukki jël baata la bi ila fajrin yawmun wu rilal lillahi sa tabdiru kubar da ko gërëm ba may ko guddi di ko ñaanal Ousmane loolu liggéey bi saa sala moo ko may abu sax bi man daa xam ne xafaana sala ya lahu nur suma nur neexal bu mbawi daa ci teg ma ci ñeenteel ba abu sitlil muxtaar yi wax mu ammihi aliyu ala faxira abu sitlil muxtaar kooku mooy sidna Ali mi nga xam ne mooy jël ci islam am ñaari sët yoon bi yi nga xam ne lu fi des ci xel yoon bi mooy ñoom ñaar yooyu te may ko doom ji Fatima muy sidna Ali jàmbaar yooyu nga xam ne ay jaar-jaar mënees su wax lépp ndax moom it ci misaal rek bi ñëw ñëwee nee naa leen Aboubacar mu ànd ak yent bi ci xudd ma waaye bañ koy rëbb si dugóor si këram ba yëg ko sidna Ali moo ñëw ne ko man sa saaba dong laa lay liggéeyal damaa bëgg nga soxla sa mbokk yi sa mbokk bi ma sol ko nga gaaw génn mu fekk jël bi ma benn ngi mel bu ñëwee ñu jaamal naa yow damaa ñëw bu defee ma ñu jël ko teel bi lay loolu parce que mënu ko def loolu bu léegi léegi téere si ñu noonu la def daa sol bu mu leen di porte jëm ba benn di làgg jëm la tàgge ba ñëwee ba toog néeg ba fekk ko ci biir ak seen yéen bañ ko ne mu rek fekk mu yàlla ci seen moom dem na moo tax ku liggéey sa sëriñ da ngay jaayante nag ñeent ñooñu ko sëriñ bi tudd leen waaye nag si ko nit ba yeggale seen ñaar saaba yi dajaa teg na moom nag ba mu ngi naayee mën a dara la leen woon nag moom mooy kan dajaa teg ne asahaba rasulillah yéen saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa ci yéen man nag bu leen nag inni xadimuhu man maay ñëw liggéey moom nga wax Sëriñ Tuubaa xadimu rasul asahaba rasulillah inni xadimuhu kii nga ca xundima kii nga ca dépassé kii nga ca may fu ne saxaaba fu ne am na dara ju ne waaye Sëriñ Tuubaa woon tam mooy inni xadimuhu nangu liggéey asahaba rasulillah inni xadimuhu muhibban lahu bëgg naa leen rek waaye man maay xadimu rasul loolu la ko yàlla fay ba léegi mboolem ñu topp leen saa sala fi mu nekk nii kenn ku ci am sëg bu ñaan di topp moom te am na ñu gën a de ci àjjana yi gën a kawe yam réew yi gën a kawe yam waaye kenn ko mën a xam fi mu toll nii boo xam ne te ñooñee ba fii ne ñaari nit dëkk bu nga bàyyi dal moom waaye xadim mu wóor la dee bis bu yàlla sàkk ñu ñu topp parce que ilay bi la loolu ci lii la bokk kon sëriñ bi nee na nan ba si fet li wax de lax say bu baax a baax tax ne xet par rek moo am solo xet ma rek moo am solo kon nag jërëjëf liggéey bi moom tabarakallah ni ko sëriñ bëgg rek daf ngeen ko noor ni ko sëriñ bëgg daf ngeen ko noor dañoo wax nag ne bu la gërëmee bind kat dañoo wax ne buñ nee gërëm naa dañ naan waa kooku ndax gërëm nañ ko waaye kii leen gërëm nu moom waxuma gërëm nañ waaye moom daa yoon gërëm daa nekk ci loxoom démb yi war a toog la may wax xamal na ko tudd ba àgg ko fu sori mu ne ma ki nekk sëñ Tuubaa dimbali ma ba mu dugg ci nopp sëñ Moustapha Mané nee ko lii ma def lu ma leer la ni ma jant bi leere sëñ Cheikh Mbacke gërëm loo xam ne bii leer yi juróom-benn fukki at ak juróom-benn yi mu dund gërëm moo fi ne mu ne ma juróom-benn fukki at ak juróom-benn yi mu dund moom assuré la sëñ Cheikh gërëm la tolle gërëm bi mu gërëm sëñ Moustapha moom bi bu dëkk bi ci li mu ko taxawal ci bisam yi nga xam ne jaral na sëñ Cheikh lu nekk ba mu yëkk ci ma bind ci wax lu ne ndax nee na moom wër na ko ne sëñ Tuubaa bis la gënal ci bisam moo ko ci gënal ci bisam kon nag nag sant yàlla ci ko tedd ci Cheikh Moustapha mi yàlla boole nanu ñaan nag sañ na bu noonu ay donga lañ ab donga sañ naa yalwaan na yalwaan ñaan suñu borom Cheikh Moustapha da am fan boo xam ne kenn mësu ko gis ñun yi dongaam yi topp ci ginnaaw bi yàlla defal ko ci ñun tawfeex yi kenn mësu ko saxaaba yu mel ne noonu ci moom waaw kenn mësu ko ci barke Sëriñ Tuubaa ba ci Sëriñ Mooy Mbàkke ba ci dara jàpp yi kon nan sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax rek moo war nga xam ne téere loo bopp téere boo xam ne jàpp naa ne kenn mësu téere gi lu ëpp lool sëñ ma tax a ko ci xeex yi nga ko waxtaane nee na ko boo demee nag fii moo am na gërëm Sëriñ Tuubaa bi rek am na gërëm Sëriñ téere lañ ko mbiram Sëriñ Tuubaa téere ko mbiram dara ak leneen la mu yàqu ba mukk jot man yi ñoo ko yéene bu yëpp bëriwul bu ma ko ñetti yónnee ma ci ma tax yónnee boo xam ne bu guddi la bu guddi te ba ma demee ba sëñ ba génne ci guddi ba nit ba wax la ma wax mooy moom di parce que
bu ko yem waaye nag foog si mën a la foog mën a la xëy loolu ak ku ma bi day ko la yàlla na ak yéen ñi ak ku ma li ma taxaw moo wax loolu moo tax jërëjëf yëpp ba déwén ak jàmm yëpp na xëy yokk dara ci sa wa salaamu wa rahmatullah bismillah na ñëpp taxaw Cheikh Bassirou yàlla na ko yàgg Mustafa tàllam ba insa duutu fay na leer ak Sëriñ Tuuba jëfal leeri Mustafa